Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. mbokk yi ñu ngi sant yàlla julli ci yonente bi ak i saabaam di ñaan ngërëm nekk ci waa kër yonent bi yaay jullit ñi suñu yaay Xadija Aïcha yàlla na ngërëmul yàlla nekk ci ñoom ñooy yaay mboolem jullit ñi gannaaw boobu it ñu fàttali ko soxna Jaara Buso ñii ci Sénégal lislaam ba mu jógee rek daanaka jigéen moo ci jiitu jigéen booy jàng daara dañ naan awwalu man amana bi nabi sallallahu alayhi wa sallam Xadija ki njëkk a gëm rasulullahi mooy Xadija kere bi ko Jibril feeñoo mu ñëw ci kër gi naan sàng leen ma muur leen ma sammilooni dassirooni yàlla wàccee ay yaa ayyuhal musammil yow mi aji sangu xum fa an fi dugal nga waaraate yaa ayyuhal mudassir yow mi aji muuru ñaari saar yëpp keroog la wàcc te Xadija ci boppam moo ko doon defal taarix nee na ki njëkk a gëm rasulullahi mooy Xadija booba genn góor nekk keroog la njëkk a gis Jibril ñëw ci kër gi yaram mi pat-pati mu naan sàng leen ma sàng na yaayal muzammil li muy firi mooy yow mi aji sàng yaayal mu das li muy firi yow mi aji muuru ñaari saar yooyu gannaaw iqra daanaka ñoo njëkk a wàcc ci alquranul karim waaye boo ñëwee fi Sénégal nag Porokhane am na histoire bu rëy waaye histoire ñi nga xam ne dañoo jiitu muy jariñ mooy dafa war a nekk ak fàttali akum njàngale ñeel ñii di door a ñëw di dund ci jamono ñu am fu ñu mën a teg seen tàgg ba am seen royuwaay histoire loolu lay jariñ yónnent bi nett sax loolu lay jariñ soxna jaara bi loolu lay jariñ nga am foo mën a teg sa tàgg jigéen ñi buñ leen nettalee soxna jaara ñu roy ko dañuy daal di baax ku baax du dara du royaay rek sëriñ du dara du roywaay rek sëriñ mook imaama yam roy doom mu sëgee nga siggi bu sëgee bu sëlmee nga sëlma waaye bi ab sëriñ boo ko roy du la jariñ tus sëriñ boo am te royoo ko du la jariñ dara sëriñ ak imaam ñoo yam képp da ngay topp ci ginnaaw lu mu def nga def ko bu sëgee nga sigg bi dañ koy ni ñuy royee imaam rek ni la ñuy royee sëriñ boo demee ci Nahjul Xadaa'il Haaj Sëriñ Tuubaa nee na dee leen roy mag ñu baax ñi nee na bu nga ko defee yéen ñi da ngeen di jub yow mi boo leen royee jub kee bu leen royee jub kun saxtisa in bi hudal aimma dégg nga de kun na nga nekk saxtisa nga di borom moom roy bi hudal aimma ci njubug njii ci lislaam yu baax yi radiyallahu anhum ngërëmul yàlla yàlla nekk ñoom fa tëx tëddiya kon yow mii da nga jub Sëriñ Tuubaa moo wax loolu ku leen roy rek jub sëñ Saliou mas naa wax fii ne Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo roy na liggéey seytaan rek la Sëriñ Tuubaa kenn mënta mel na waaye ku ko roy da nga raw say morom ku baax kenn mënu koo roy loolu wax seytaan ku ñu mënta roy amut rasulullahi sax yàlla neen roy leen ko wala kum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarjullah wal yawmal aaxir wa zakara llaha kasiira am ngeen roy waay bu rafet ci rasulullahi da ngeen roy moo tax toog na nee na yéen ñëpp da ngeen tàbbi aljanna ba mu des ko bañ danga waaw kan moo bañ yaa rasulullah mu ne ku ma ko tàbbi aljanna ku ma mooy nanguwoo maa roy yow yaa doo tàbbi aljanna nga xam ne kon boo koy topp rek doo mel ne yónnent bi doo ko jege sax waaye da ngay mën a am àjjana man yutii'u faqad ataa'a Allah man yutii'u faqad faaza fawzan aziiman alxuraan wax na ko ci aay yu bare soxna jaara dafa yiw te baax yi ma jàng yi wax yépp sëñ Basiru ko wax nee na jigéen ju baax la woon ju fegu la woon ku bari lu mu daan julli la ku bari lu mu daan woor la te daan yar ndaw ñi nga xam ne moom la yoroon soxna jaara ku teddaw askan mushrifatan nasabaha topp nañ ko fi Sénégal ba mu dem Fuuta ci ay tukkuru ñu wax Gollare ñu jóge fa di ko topp ba Iraq ba mu dugg ci Xasan Fatima Seydina sërif xaqan la suñ bàkk bu sa bind ko suñ bu xoolal lool boo jógee Fuuta ci tukkulóor yi ci Gollare dana la yóbbu ba Iraq nga di ko topp ba Asan te sërif pour nga nekk ko ñaar ngay duggee ci Rasulullaay Xasan wala Useynu rek foofu la dajeeg Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Cheikh Ahmad Tidiane génn ci côté Useynu bi nga xam ne kon soxna jaara sërif xaqan la mushrifatan nasaba ku tedd ab askan waaye yooyu yëpp yi ci am solo rek nañ fàttali jigéen ñi nañ ko roy buñ ko royee dañu am luñ bëgg te sax nag duñ xaaja daj li soxna jaara daj man tem bu ne yóbbu naa ko Porokhane ay nangami at mu ñu soxna jaara jigéen nan lay toppee borom këram jigéeni lislaam nan lay liggéeyee ba mën a texe ñaata addis lu yonent bi wax ne jigéen bu toppee borom këram dama àjjana jàng naa ci benn lekk li ma ci yóbbu ci ay tem Porokhane saa yu ñu añee ba pare kenn xamu nu mu topp yooyu bu doon jigéen ñoo def at mu jot ñu jël benn jikko dañuy baax soxna jaara boo demee Porokhane ngay xam ne muñ na te daj na lu ne nga xam ne jigéen ñi mën nañu am nañu bëgg ànd ak alaaxira te duñ xaaja daj coonoom yow siyaare boo xam ne dañ naan la ci teel wi la daanoo di wutal ndox borom këram nga dem di ndox te mënoo koo rey siyaare boo xam ne naan la dàgg ja la doon bojje
siyaare boo xam ne dañ naan la dafay nekkoon di liggéey tawat ju métte métti daaneel ko fi mu faatu maama sëriñ nañ ko denc fi lii de moo ko fa yóbbu tawat ju méttee ko fa daaneel ñu suul ko rawdu ba ñett yi rek fii la daan bojje teen bii la daanoon diwul maamantu ndox tisbaar diwul ndox ba kar bu fa daanu ci teen ba ñu génnee ko tawat ju métti daaneel bi jixaar ji jeexee mu faatu maamata nañ ko denc bu kenn yóbbu lii fi ne moo bàyyi soxna si Poroxaan te xam nga Poroxaan ak Touba sore nañ lool lii bu ko jigéen ñi xalaatoon mën nañ ko def référence di muñ ci seen kër yi ba nga xam ne ñu bëgg lépp dañ ko am àdduna ak àllaaxira te sax nag coono bi soxna Jaara daj duñ ko xaaja daj ndax sonoon dafa lool moom dafa nekkoon nitu yaram te dawut noppal bi ko tawat ji attaqué nag ci la ko yóbbu waaw dafa nekkoon nitu yaram te dawut noppal bi ko tawat ji attaqué ci la ko yóbbu bi jihaar jeexee te it nag liggéey lislaam dong moo leen yóbboon Poroxaan ndax Cheikh Maba Jaxu moo déclaré woon guerre woo Samba Tukulóor Ka ak Mamour Anta Sali ak yeneen mag yu bari Sénégal ni leen man daal bëgg na ma am ñu tuub ca Saalum ku man daal ñëwal fekk ma ñu taxawal lislaam lii rek moo leen fa yóbboon moom mu far des fa lii moo ko fa bàyyi keroog soxna Fatou Issa Diop demoon na maam Thierno fii da ngay génn Poroxaan ca kaw dëkk man 10 kilomètres foofu la maam Thierno ganee jamono nga ne kon soxna Fatou Issa demoon na même maam Diarra mi demoon na ak ñeneen sax ñu baree bare waaye Poroxaan nag li tax mu jar dem sëñ Tuubaa dafa toog njariñ moom yàgg mu ne sëñ Basiru kaay sëñ Basiru ñëw mu ne ko sa maam ja jaar soxna ba buusa feeñu na ma fii nee na fa mu nekk ci Saalum dafa wéet daa bëgg ku ko fay wéttili maa la yebal gaawal léegi na nga dem Poroxaan seet fa rawdu ba nekkoon moo ndaxtee nangam am na xël gu fa nekkoon moo tolloog bopp soxna sa nangam moo tolloog tànki soxna sa na nga ko saytu defaraat ko ba mu baax ñu def fa siyaara ji lu fa waay ñaan dana nangu lii de keroog sëñ Basiru Kawlax la jaar ñëw Ñooro bi mu ñëwee Ñooro mu dem Poroxaan ndax boobu Poroxaan amutu yoon ndax boobu gent na bu yàgg lab joor ñor kër amul yàlla maam arsal dem Pataar Poroxaan gent na xam nga keroog magi Ñooro yi ñoo ko takkal benn watiir keroog mi ngi ànd ak benn naar bu ñu Ahmad Fall di dagg ngeer bi di ko daaneel yor ay simiñ ba mu egg biir Poroxaan fee raw du ba ne te xam nga Poroxaan ak Ñooro daanaka mën a juróomi kilomètre te ndigalu Sëñ Tuubaa la de moo tax fi mu ne kuy dem Poroxaan di siyaar ji rek yaa ngi ndigalu Sëñ Tuubaa sëñ bi dafa bëggoon lu ñuy dem Poroxaan di wéttili soxna si te it nag nee na lu fa waay ñaan mu nangu te it nee na ku fa ne jàng da nga ma fa fekk wala ma fekk fa rendez-vous bu wóor boobu moom Poroxaan dong la ko Sëñ Tuubaa joxe ku fa ne jàng da nga ma fekk wala ma fekk la ñaar yooyu boo ci am baax na boo ko fekkee baax na boo ko fekkee baax te siyaare ji nit ku baax sax bu dul dara dafa baax rek su nit ku baax boo ko siyaaree yi newoon ci yow ci ay tànk yëpp mën naa dañ mën nga fa ñaan wër sax mu nangu boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa leer ne barab fu ñu denc ku baax akub yónnante barabu nangu ñaan la noonu la ko Sëñ Tuubaa leer yal nañu yàlla dimbale ba jigéen ñi mën a roy soxna si sol gu yéwén waaye am na melokaan yoo xam ne yow boo ko yoree boo demee ci rawdu bi di ñaan li ngay ñaan du nangu nañ ko jàngal jigéen ñi yow yaa ngi xeesal yow yaa ngi meesu dem ci wet soxna si jëpp ne la bu yàgg sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jël sa kawar di ko jokk dee leen ko jàngal jigéen ñi ak seen doom yi ak soxna yi yàlla rëbb na la kalay jokkal yéen ñaar ñëpp te yàlla ku mu rëbb jàpp la wa man yal'anillah falan tajida lahu nasira alxuraan nee na ku yàlla rëbb noo am dimbal loolu nag ñu ci sant yàlla dëkk bi moom léegi kër yu bari moom laa la tudd mees loolu moom seetu naa mees moom daanaka Tuubaa amatu fi solo salon yëpp daanaka tëj nañ yàlla na jëm kanam xeesal bi rek daanaka moo fi xaw a des moom mi ngi wàññeeku moom yàlla na ñàll dimbal ba mu dañ fa set wicc waaw xeesal dafa bon dañ ko jàngal jigéen ñi ci màgg soxna def ko ay thème yóbbu ko Poroxaan xanaa xamoon naar bi ñuul ko sax fi mu ne bu demoon naar bi xees fekk weex tàll bu demoon jënd produit buy ñuul yaram la mu def araam na ndax mooy ma ngi soppi ab bindam kon kuy soppi bind yàlla la nga def araam na ku ñuul kii bu dee xees aw yaram la mu def araam na jigéen ñi di julli si fii ñoom ay soxna jaara lañ bu jullee juma dellu seen kër bu ñu demee bu takkusaan jotee ñu jàppat julliwaat ci loolu danga la soxna jaar nekkoon yëf yi jëfewut de waaye seytaane moo ñu gal ak bakkan ak seytaane nit ñi wëlbati adduna bi di fooka caaxaan lu xew ñu dugal ci am foofu caaxaan waaye lu baax lu ne fa mu nekkoon dara jóge waxuma la jóge ne waaye dafa yokk Tuubaa gi li fi yàlla mayoon Sëñ Tuubaa tey ji dafa yokk keroog nañ ma sant yàlla ci màggalu Tuubaa da ko yàlla mayoon tey ji daa gën a yokk waaye nit ñi li ñuy sàkku ñoo dul xam nuñ koy sàkku waaye fenn fu ne la fa nekkoon néew ma jóge fa waaye sax daa gën a yokk far yàlla du may di nangu waaye boo xamul noo koy sàkko du sotti yow yaa ngi nekk jigéen yaa ngi meesal yaa ngi xees soxna jaara ñim daan royar ci këram loolu la gënoon a bañ moom jéppi na la li ngay ñaan du nangu innamaa yaxsha-llaaha minal muttaqiin yonent bi jàngal nañu kii ñaanam nangu nan lay mel day yiwee sol lu jot nañ koy jàngal jigéen ñi te ka responsable boo ëllëgee dañ leen ko laaj de ku yor doom ju jigéen ak soxna buñ melu nañu war a boo ëllëgee ma xam dañ la ko laaj boo waxee nag jàngale wax ba sonn xaj na yow moom wàcc nga boo ëllëgee doo ci am daani suñu borom
waaye yenn melokaan yi kenn waru koy génne sa kër nga di ko nangu te nekk fekk yow yaay borom kër yi kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati yéen ñëpp ay sàmm ngeen te kenn ku ne bu ëllëgee nañ lañ daan sàmm. Sëñ Tuubaa nag dafa lu am solo ñu ngi leen koy fàttali ndax dafa ñaanal soxna Jaara ci jeexantalu sindi yëpp wan na ji nii wajam wan na ji waalidati amiin yàlla musal sama wajur wu jigéen wax fir lanaa wa lahaa jéggal ñu jéggal soxna Jaara wasur maa waltu binaa yàlla na nga ñëwoon soxna Jaara wa biha anhaa tajaawuz jéggal ko yaa rahmaan yërëm ñu fa maa lanaa siwa antal barru yàlla barsaxin barsax gëm tëdd barsax mooy buñ faatoo di demaguñ àjjana wa min waraa'ihim barzaxun ilaa yawmi yub'asuun maa xabrin ànd ak xabru ba mu tëdd gis nga poroxaana ko gis nga si ndiidi bayit yooyu si ndiidi mënoo koo firee fu dul poroxaan fi barsaxin barsax maa xabrin ànd ak xabru ba xabru poro soo xam ne soxna Jaara fu mu ne poroxaan kun laha wasara yàlla na nga nekk di wéeruwaay soxna Jaara bu sa wasar boobu wéeruwaay lay firi laa taxtabirha bul nattu soxna Jaara bi maa laysat bi xaaj ci loo xam ne ëttanu ko wala tuxayyibha bul tas yaakaar wasqinaa ma yàlla nag ñu bëgg maa ay kawsar ca ndoxum kawsar ma nga xam ne dex la bu nekk ci àjjana ñu man yow ak soxna Jaara na nga ko def ak ñun ñi ñëpp jullit ñi xoolal loolu kon suñu tam mi ngi ñaanal way juru ji am na geneen xasida gum liggéey da cee ñaanal ñoom ñaar ñëpp Maamor Sëli soxna Jaara mi ngi ko tuddee wasan leen saan wàl di usan xasida yow mi boo ko dee jàng yaa ngi mel ne yaa ngi ñaanal si ñaari way jur waaye fii moom soxna Jaara la fi ñaanal loolu nañ ci bàyyi xel loolu Sëñ Tuubaa yéen ñëpp la war ku sa way jur génn da nga ko war di ñaanal waaye yàlla baax na rek wala yóbbu naa ko Tuubaa rek fàtte ko loolu kenn du ko def nit defal na lu ne way juram ñëw ci yónente ne ko sama way daa génn àdduna mu ndax des na àqaju ma ko desel yónente bi ne ko waaw dee ko ñaanal dee ko sàkkal sarax dee ko jéggalul yàlla te ñi mu amoon pëlër yëpp pëlër ga na nga ko jokk kon yàlla yàlla dimbali waaye loolu Sëñ Tuubaa def di ñaan ay way juram ku sa way jur génn àdduna war na la góor ak jigéen bu dee sa ndey ak sa baay dafa faatu nag sa yaay ngay njëkk a ñaanal door a ñaanal sa baay fukki lixlaas ak benn baax na ñeent fukk baax na waaye yaay ji ngay jiital door a teg sa baay mën nga leen koo boole yéen nag waaye loolu daal noonu Sëñ Tuubaa def daal njàngale mu rëy la ci sindiit yi njàngale mu rëy la ci wasanin sa wasanin sama de usnan ak xasida la ayib alxuraan Sëñ Tuubaa waaye gis nga boo ko dee jàng yow mi yaa ngi mel ne yaa ngi ñaanal sa ñaari waajur yàlla nañu yàlla dimbale defal ñu dégg ak topp. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.